moo ko fi bàyyi woon. mën nga jël ba pare waaw kon gis ngeen ko fii nag moom xam naa ni moom barab bu yéeme la. waaw barab bu yéeme la fii moom gis nañ fi photo ku tedd ki Cheikhul Khadim. waaw di wasilam ak photo am moom di maam Cheikh. waaw fii moom maanaam mooy fi nga xam ne fi la maam Cheikh ñibbee àjjana. mooy jëmmi néeg bi waaw néegu ñax la woon nag. waaye jëmmi néeg bi nag dañ koo gas ba mu xóot ñu dugal ko ci biir suuf si néegu ñax bi. li ngay gis ñëpp fi mu toll nii suuf la ci biir. boo duggee lépp di ngeen ko gis. léegi lee mooy barak bi mu photo woo te nit ñi nekk ci ginnaaw am na téeméeri at ak lu topp. waaw moom fépp fu masaan nekk rek mag ñi dañ ko daan yenn du ko fa topp. moom moo nekk nii ci biir barak moo nekk ci biir. léegi am na téeméeri at fu masaan nekk rek dañ ko yenn yóbbu ko fa. kon ñu xuus rek ci bagage yi. gis ngeen ko nii fii tey ngeen di gis fi la maam Cheikh génnee àdduna dem wuy ji borom bi comme ni ñu koy waxee dem aljana ndaxte liggéeyal na ko tedd ki loo xamante ni ji liggéeyal lislaam waaye tamit àndan sek ki nga xam ne rek moom lañ doon wax xaadimul Moustapha ci li nga xam ne moo jëm ci jëmmal diine waaye tamit dundal li nga xam ne moo yoonu mouridisme ba tax na tey barab baa ngi nii kon Cheikh Malick ñu gën a xool rek barab bi. fii moom fii la ñibbee àjjana. waaye may jëmmi néeg bi nag mi ngi ci biir suuf suñu dugal xam naa dañuy egg après dugg. waaw nañ dugg lii moom mooy baraag bi mu photo woo. waaw lii mooy baraag bi. mooy baraag bi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall photo woo. waaw moom la ñuy yeesalaat nii. waaw lii moom mooy baraag bi nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall photo bi moo nga ne la ngay gis ci biir. léegi baraag bi moo ne ci biir waaye lii dañ koo def rek pour maanaam gën ko sàmm. léegi nag baraag bi am na téeméeri at ak lu topp ndax 1915 la jógee Thiès ñëw Madina fii mu ñëw fi Makkatal Mukarrama 1918 defe naa 18 ak 2021 99 ans ak li nga xam ne jot na koo wër ci dundam. waaw am na téeméer ak lu topp. léegi nag ay bagages yi Sëñ Tuubaa rek moo ne ci biir ak maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw mën nañoo dem ci biir. bu ko defee ñu siyaare xool. mën nañoo andi siyaare kon yéen a ko gis rek waaw barab la boo xam ne daal ñëpp lañ ko yaatal. waaw gis nga lii mooy wane ni mbiru Baye Fall lépp ak teddaange nga la waaye lépp tamit ak yombal la. seen dara macha allah dañ koy fésal. ba wane li xam ni ki nga xam ni mooy ku tedd ka di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp doon na ko jëflante ku tedd ki Cheikhul Khadim gis ngeen lu yéeme waaw bagage yaa ngi nii muy jëm ci li nga xam ne rek mooy maanaam këll bi ngeen ni seen nii. moom la daan yor ci loxoom këll bi. est-ce que moom la sëñ Cheikh ndigal di wax naan kuy jaay ngóor nga ñëw ñu duyal la ci ndox nga yóbbu ko fii. gis ngeen këll bi ni mu toll. benn loxo maam Cheikh Ibrahima Fall si la ko daa taawu. waaw bagage yaa ngi ni dàll yi mu doon sol gis ngeen ko téere yi. léegi lii moom moo def der yi. waaw der yi. waa kër Sëñ Tuubaa bu ñu mësaan a ñëw jamono gàtt yi ñu leen terale. maam Cheikh da si daan bind seen tur di ko denc Sëñ Moodu Moussa Mbacke Sëñ Fallou Sëñ Basiru. ndax nee na benn der ba ci ne mën naa wutu xultu samaan. pas-pasam moom. léegi lii mbindum sëñ mag ñi la comme Sëñ Massamba moom la Sëñ Amsa yoroon ci bisu xasida yi mais yii moom original yi la lii mbindum Sëñ Tuubaa la tamit waaw li mbindum sëñ mag bi la. léegi téléphone bi moom la Sëñ Fallou Mbacke yor si benn photo. waaw moom moo nekk nii léegi moog sëñ Modou Moussa Fall la ko bokkale woon lii super bi lépp lu bàyyi Cheikh Tall Galo ma san toggal maam Cheikh rek ci biir super bi la ko daan defal waaw léegi yi ay téeñi maam Cheikh Ibrahima Fall la yii ñeenti saxaaba yi la ak ñeenti malayka yi léegi lii maanaam chaise yi sëñ Modou Moussa Fall moo ko defar ak sëñ Falilou Fall bi nekk ci géej gi ñoom ñoo yoroon wàllu menuisier biir kër sëñ Touba léegi mbàjjum maam Cheikh la waaw léegi boo demee kër bagage sëñ Touba yi di nga ko fekk ay taabal yu mel ni yooyu sëñ Modou Moussa Fall la ko defar ak sëñ Falilou Fall lii nag moom daa mel ni cartable la. waaw yi cartable la ak ay barkeelu sëñ Touba xam nga barak bi loolu rek moo ko taxoon a jóg moom. barkeelu sëñ Touba rek waaw ay kudd xaalis la. waaw xaalis la waaw. est-ce que kudd yi da si doon jëfandikoo. waaw yëpp ay jëfandikaayu gaay xam nga kër gi tamit danañ am ñu fi daan ñëw gan yoo xam ne ay nasaraan lañ. yooyu yëpp maam Cheikh moom diplomate la moom. moom dafa doon koo xamee dafa organisé woon. ku ñëw rek daa am nu mu lay dalalee. daanaka maanaam yi pour gan ñi la woon. waaw kon gan ñi moom déedéet moom lépp moom da ko tegoon ci ak taalibe. kon mbokk yi gis ngeen ko nii voilà tungu ni teew ñuy nataal comme ni ñu koy waxee yéen a ko gisandoo te lépp mu nekk loo xamante ni ji mi ngi bàyyikoo ci jëmm ju tedd jooju di suñu maam ji maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina waaw lii nii moom ay tànki sëñ Tuubaa la su masaan a taxaw fenn ba randu rek maam Cheikh da daan tibb tànk yi di ko denc di ko def ci biir barak bi yii yëpp ay bagages yi maam Cheikh la lii ay yéreem la def lu mel ni maanaam moo def jàllabi bi ak verre yi ak maanaam li nga xam ne mooy curu cara bi yii ay basangam la tamit
léegi jëmmi baraag bi nag ci boppam amul leen luñ ci shopping sëñ Cheikh Ndigal nag nee na maam Cheikh bu masaana jógee fee ci bunt yi ba dugg fii ci baraag bi nee na su gisee mbóot bu leen gisee ñuy daw ci kaw bagage yi nee na day fexe ba gaaw tëj bunt yi fexe ba jàpp mbóot yi benn par benn def leen ci benn pot daat koy xooj naan ko ndax nee na day bañ yóbbu barkeb sëñ Tuubaa bi waaw yéen si gisandoo satala yi nag waaw yëpp ay bagage am waaw satala yi yéen a ko gisandoo waaw lii ko gis xam ne lu yàgg la waaw ak der yi yëpp ay bagage am la ak ay barkeelu sëñ Tuubaa lii moom li ñu takk yii ay xalima la ay xalima ay xalima waaw ay bindukaay la waaw ay bic moom la ñuy wax pilim waaw pilim waaw kon yéen ko gisandoo bismillah macha allah Cheikh Malick ba tey ci barab yi rek ñu wëy waaw ñu wëy rek waaw lii moom yoonu Baye Fall rek waaw mu koy kéemaane na yoonu Baye Fall rek moom man lii macha allah waaw ba tey lii dafa mel ni ordre waaw l'étoile noire la waaw moom la daa mel ni waaw nasaraan ñoo ko joxoon mais original yi nag dañ ko plastifié yëpp yóbbu ko Touba comme ay certificat de Maam Cheikh ak wàllu mbay tamit tolloon na foo xam ne benn am na diplôme bu fi nekkoon boo xam ne suñ Mourou Moussa Fall moo jël première Sénégal moom nañ ko joxoon diplôme boobu yooyu yëpp dañ ko plastifié yóbbu ko Touba pour journalistes yi fay ñëw ak yooyu ak doomi suñ Touba yi ñu daan bind Maam Cheikh ak Touba bi tamit daan nañ ko bind lu bari daan nañ ko yónnee ay cadeau tamit chaque weer presque léegi yi mooy bopp ji si jim reyoon Ndar moom Maam Cheikh waaw léegi xeej bi mooy xeej bi nga xam ne moom la daan yor suñ Fallou mo suñ Abdou Sakkoor nag nee na moom bàyyam neewoon am na benn xeej bu nangoon ci benn buur daa xamul moom loola déet léegi lii jegeñaayu Maam Cheikh la yii yëpp ay barkeelu suñ Tuubaa rek la def suñ tam yëpp loo fi gis maanaam barkeelu yëpp ay barkeelu yi mbindu mag ñi moom suñ Tuubaa dafay mos a julli benn yoon laata muy ñibbi àjjana suñ Tuubaa mos na fee julli benn yoon Maam Cheikh it fi la daan nekk di wéete suñu borom même sëñ Moxtala Mbàkke Moussa na ñëw fi lay ne sëñ Moussa Nawel mujjee ñëw fii la newoon fii moom barab la bu yëmb bu tedd léegi yëre bi nga xam ne mooy ak kaala bi ak dàll yi nga xam ne moom la Maam Cheikh photo moom mooy photo bi ngay gis nga ko waaw mbokk yi lii Sénégal 7 rek moo leen mën a wan lii muy wane ni lii mooy premier site internet ci Sénégal gis ngeen ko macha allah may ko mu laal ko may ko waay est-ce fii lii mooy xool leen ko bu baax yére bii la doon sol waaw yére bii ak dàll yi moo waa kaala gi gis ngeen moo nekk ne ci photo bi moom la ko tedd ki doon sol waaw ak dàll yi der yi nga xam ni mooy symboliser. moom ay waa suñ tubaab dafay mos a julli benn yoon Maam Cheikh fi la daan nekk di wéete si. est-ce que suñu waxtalaat bu daan na fi def ñetti fan ak yooyu. waa kër suñ tubaab. est-ce que Allahu akbar. da ngeen di ñaanal seen soxla. waaw bismillah moom faaw ñu barkeelul ci. kay foto leen foto ñu jël image yi ay souvenir la la ilaha
La ilaha